Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. moom itam kàddu doy waar la muy Ndofène bi nga xamante ni bii nag gannaaw moom mu divorcé ak Mia Guissé ñu am nag benn doom Amina moom Ndofène nag jël na décision nag ba rendre sax doomu ki nga xamante ni moom moo di Mia Guissé bi daal koy wayal nag way bu neex na dina ko absence ñu si bëri nee nañ Ndofène dafa way doom ni ko yaa ngi yaramam ndaw mu mën a ñëwaat ñu si bëri nee nañ da koo def rek nag pour ndax doomam la ndax nga jàngatee loolu. waaw mais ku am sa doom bégal ko woykat la am na doomam te mooy taawam dina ko woyal bu fekkee da ko woyal pour sentir pour Mia xolam tooyaat ba tey neex na parce que man sama sañoo ñoom ñaa ñu delluwaat de. mais est-ce que way fii la. fi Mia Guissé di tojee nii. est-ce que fi la war a jaar. fii la war a jaar pour woy doom ji parce que xale te sa doom boo koy woy danga koy woy ci ba muy tuut tànk bu demee ba nga xamante ne toll na foo ko war a woyaat danga ko koy woyaat. mais tamit sa yaay doom boo ko bëggee ci doom di nga jaar pour amaat ko de. mais bu yàlla jeexalul diggante bi mun na nekkat mais bu ko yàlla jeexalee woy ak tëgg ay sabar ak woote ko say moo yem de yàlla du ko tuddat de mais bu ko yàlla dogalee waatee day amaat. yaa ngi wax benn wax léegi nga ni yow da ngaa bëgg delluwaat. waaw parce que amali tax ñoom ñaar gis nga couple bu ne day am problème mais dañ koy régler te Mia bi mu nekk ak jëkkëram wax dëgg yàlla cadre woon na ko. cadre woon na ko de. kon fi mu toll nii Mia daa génn cadre. génn na cadre Mia génn na cadre bi parce que Mia yi mu ñemee di sol yéegi nii ba mu nekk ak jëkkëram solu ko maanaam dafa mel ni picc bu ñu dugaloon ci kaaf tekk ko muy fëyi fëyi. est-ce que lu tam day loolu mooy doxal. parce que gis nañu tamit ba mu commencé def loolu ba tey tamit musique bi mu ngi ciy dox wax dëgg yàlla ñu ciy génn baax baax te artiste la. nit daal da ngay am wéeruwaay moo amee wéeruwaay doo neexe ba mu. non non ndax Mia nag wax dëgg yàlla nag jonga ma la ku ne mën na koo jël mais dama ni dama wax sama wax ju rafet rek sama xalaat bu rafet ñi bu ma sañoon ñoom ñaa ñu delluwaat. waaye tamit xëy na keneen nag am na Mia ñu ko mën a yore bari na ñi ko mën a yore bari na mais nag comme am nañ doom. waaye am na ñoo xam loolu lañ bëgg bis boobu lañ bëgg loolu leen di daaneel. ay góor am na loo xam loolu moo leen di daaneel am na ñoo xamante ni yiwoo leen di daaneel am na loo xam ne sama tagal gii moo leen di daaneel affaire ku nekk ak li lay daaneel. bu leen wat ñoo leen ba bënn bakkan na leen di daaneel am ñoo xam jumbax aawut moo leen di mais loolu lépp bu ñu ko fajee day wér xam nga liy daaneel li baax li mooy yiw daal moo war a daaneel nit nga yiw mais yenn yooyu yëpp kenn ku ci nekk ak sa li la intéressé ak li lay bégloo rek. macha allah ñu si bëri di wax naan ñoom ñaar dañoo war a dellu ñu si bëri wax naan xale bi boo màggee dina leen delloo ñoom ñaar ñu gis ne comme ay woyal ci am est-ce que jàpp nga ne xale bi su màggee mën na dara ci kuddu Papa Ndiaye. xam nga xale nag moom day yem ci kuddu ñu rof ko ci gaay. waaw xale bu màgg la am na tey. xale bu même bu màggee laa wax bu màggee war a mën a delloo yaayam ma papam dafay fekk rek mu neex yaayam dafay fekk mu neex yaayam. mais xale est-ce que am na droit ne yaay dama. waaw si am na droit parce que dañuy wax ne boo sëyee ci kër ba am fa ay doom ab sëyiwaat feneen nga am doom yi mata tekki mata takk tey bu leen neexee mën nañu sa yaay nga tas sa sëy bi delluwaat seen papa te doo sañ a bañ waaw loolu bu mag ñu njëkk ñu loolu lañ doon def de moo tax te bu bañee mun na wàññi xale bi dara ndax bu njëkk ba dañ naan bu ñu la ko sa doom waxee nga bañ mun na ko rey yaa ngi dégg bu njëkk ba loolu lañ daan wax mun na wàññi xale bi dara mais nag bu fekkee ndey ja dafa souffrir dund lu mburu dajul ci taal nag doom ñëw ne da koy delloowaat loolu tamit day compliqué xëy na tamit nag nga dem ba yenn âge yi am na yu bari yoo xamante ne passé nga ko xoolal ngir say doom te jaamu yàlla fay la àjjanay firdawsi bu la say doom delloo jëlal te xam ne amatoo looy trouvé ci ay bànneex. sëy bu lu mel ni mburu bu daju si taal te Mia gis na génn bi doon génn wax dañ ko doon dóor dañ ko doon def ci kanam est-ce que tamit bu delluwaatoo ni problème du am la dóor wala yaakaar nga ne waaj doon ko dóor waaj dina changé waaj cadre woon na ko de vraiment cadre woon na ko même bu koy dóor
ba mu nekkee ak moom bi yaay yiw na ba mu nekkee ak moom gis nga ko seen couple dafa rafetoon couple bi moo rafetoon man de vraiment man couple bi man dafa maa neexoon daal man bokk na ci couple yi ma gën a neex couple mi yaa ak kii xam nga ban couple la ma joxoon loo ma may ko mbiri billaahi jale bu ñuul ak jale bu xees parce que maaba yooyu ñoom ko fi njëkk a def de xam nga loolu ñoo fi njëkk a def maaba du niroole yére di juyoo xam nga tamit ñoo dañoo yeex a ñëw ñee ñoo leen jiitu ñoom dañoo dabe bi dara kooku xewati na xew na ndeysaan non maaba ñee laa wax ñaari couple yi te kee gaañu ñooñu daal dama leen a bëggoon quoi wallahi waaw dara bu ñuul ak dara bu xees gars yi yéen a ngi tapoté di dégluwaale waxtaan bi tapoté leen live bi ngeen partagé maa ngi ñëwaat léegi ci seet bi mu ngi noonu kon nag yàlla na jàmm yàgg waaye daal woy bi daal bu fekkee mooy jubóole yàlla na viral ci àdduna bi ba mu yaa dégg ko xolam ñëwaat mu daal di sa yaatal jëkkëram loolu de dara jàppoo ci biir way bi amul ay gaaruwaale gaaruwaale lan waaw bu dee gaaruwaale ay waxante yu neex yi loolu mettiwul da ko cee waxaale da cee am déedéet non non damaa no bon sa yaay ayu ndax boo bëggee sa jabar danga koy wax nit ki danga tàggoo moom te tey tamit amour bi dafay des moo tax dañuy wax naan couple dañu war a nobante maanaam ci ay gestes ay wax ak ay problème waaw mais Mia mu neexut a bañ tey kaay ma xool lu ci jëkk tëji te waa ji dafa nopp Mia loolu moom wax ju yàqu la da koo nopp te Mia tamit daa nopp waa ji de da koo nopp mais Mia yan gestes lay def pour wane dafa nopp waay non non wax ay kii ak yooyu noonu comprendre parce que ci ay fay dugg ma xaw a sóobal yooyu pour femme bi ñëwaat ci xelam moom Mia xelam génn ci jëkkëram de couple dafa doy waar couple si dafa doy waar de di ngeen divorcé mais seen xel du dëñ maanaam neew ma day dañ ci yéen da ngeen a bëggante waat mais dafay am moment yoo xamante ne da ngay tëdd xalaat fi nga jaar ak sa jëkkër ci lu baax xalaat ni kii kat tey problème am na mais démb neexoon na loolu soo ko xalaatee ndeysaan benn instant sa xol dina tooy sëy moo demee noonu. macha allah ki nga xamante ne bii moom moo di No Face way na doomam loolu tamit mbégte la ak bànneex fi nga xamante ne bii tey moom moo di ci Sénégal ndax ku nga xam doom lu neexee ci xol ñu dem ci beneen cas. bi nga xamante ne bii te si fa ñu waxtaanee ko mooy problème Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ne bii moom moo di Mame Walo loolu nag. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.